seetaanuma loolu te waaw mais c'est pas forcé que dama ko war a seetaan Serigne Saliou Mbacké nee na kuy wane sa ayib nit buy wane sa ayib dalaa bëgg a toroxal waaye yàlla buy wane sa ayib dalaa bëgg a defar man yàlla dama may ayib bu ma koy waneel damay xam ne daf ma bëgg a defar waaye nit bu génnee pour wax sama ayib daf ma bëgg a toroxal du ma seetaan lu may toroxal yàlla mi ngi fi te mi ngi seetaan te day atte ñaar ñu xeexut seetaanuma ko bu dee moo ko wax ak lu mu ci jublu rek bàyyi naa lépp ci loxo yàlla na yàlla atte dund am na dee am na te ku ne di nga njege naa ak sa loxo yàlla na yàlla atte gars yi je vous remercie. waaw. lamb waaw. yow li nga liggéey ci musique. waaw un jeune talent. fi nga toll bu ñu waxee di wax Sidy. Omaro génn def benn sortie ne. kii Sidy xam na ma xam naa ko su arrêté wul lu muy def dina xam menacé la mel ni ku xamal Sidy dara. waaw xam nga dëkk bi am na yoon. dëkk bi te man dama nekk ci ay loxo kilifa ma koy nuyuwaale ku ci mel ni Mactar Diop suba teel muy nit boo xam ni dañ naan mag jar na bàyyi cim réew Olof Ndiaye ñëwaat ne mag mu baax jar na bàyyi cim réew te Mactar day sama grand frère ma koy déglu mu nekk nit ku baax di ma conseiller ma am nag ay kilifa yoo xam ni ñi ngi ci dëkk bi dañuy yëkkat seen téléphone di ma woo bu dara amee parce que man it damay am ay soxla wala ma am ay soirée wala ay gala woo leen ñu jënd samay table donc ñoom it li ñu am ci man mooy woo ma conseiller ma bu dara amee dañ ma naan bu ci wax